seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. man la docteur Ndiaye Diop nekk hôpital Ndamatou. waaw di nuyu waa Kipango bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam di ñaan yàlla def jàmm ak sutura ci réew mi. waaw tey nag dañ doon waxtaan ci wàllu situation sibiru bi ni mu mel ci Touba, maanaam situation bi ni mu mel daal ci Touba xaw na jaaxal ñu bëri ndax at yi passé dafa melul nii. ndax at yi passé mën nga ni da ngay toog ba yàgg sax ngay werante ndax sibiru amati na ndax dafa wàññeekuwoon lool. wante phénomène la boo xam ne nag dañ ko faral di nemmeeku Touba parce que am na at xëy na mun ma ko xayma torop mais war na am ay juróomi at wala juróom benn wala lu ko tuuti daal situation bi mel nii amoon na fi. donc dafa mel ni ay cycle la. ren nag situation bi ni mu mel tax na ba indi na jaaxle ndax bu dee foo dem fekk fa nit ñi tëdd ñëpp lay jaaxle ndoon ndax man mii rek semaine passée sama benn xarit yenn na kër gi alhamdulilah mais bi ñu jullee takkusaan ba pare rek la commencé wàccu ba dama ko yóbbu dawa moom hôpital bi ma gën a jege poste de santé bi ma gën a jege mais moo fa yeggee dama fa fekk ci nit rus naa di jégg nit ñi di dem di ñaan sama collègue yi nekk foofu ñu jàppale ma damaa mujj jël ko yóbbu ko clinique fa la nekk ba 1h du matin dañ ko entré ba 1h du matin mu doog a mën a ñibbi pour wax la ni situation bi fépp la laal. loolu nag bu ñu waxee li tax du mënu palu la rek wante fii moom Touba palu bi moo fi ëpp ndax palu bi mën nañ ko comprendre ci situation bi fi ndox mi mel ni fi ndox mi yàggee ak tamit day doon ay cycle léeg-léeg buñ nee sibiru ñu ni yoo te yooyu bëri na yoo bi koy joxe nag mooy yoo bu jigéen bi ñu koy wax ci tubaab anophèle femelle. bu góor bi dina naan deret wante du joxe sibiru mais bu jigéen bi doomu sibiru bi il faut mu jaar jigéen yoo bu jigéen bi mu togg ko soppeeku mu ñëw màttaat keneen doo ko yóbbu ci moom mu doon sibiru. bu yoo bu jigéen beneen ñëwaat màtt ki sibiru jële ko ci yaramam bu màttaatee ku dara jotul mën na koo dugal ci biir yaramam mu doon sibiru. donc yoo du nit a koy wàll nit sa yaram tàngee nga am sibiru du koo jegee nga wàll ko sibiru wala ngeen bokk tëdd wala nangam déedéet sibiru yoo moo ko joxe. li la ciy aar mooy nga fexe ba yoo bi bañ laa màtt ak nga fexe ba ki sibiru tamit nga fexe ba yoo bañ koo màtt mooy ñu dugg ci moustiquaire wala lu lay protéger. bu dee situation Touba tamit Touba moom dafa mës a nekk ci zone rouge. xam nga am na ci Sénégal béréb yoo xam ne jàpp nañ ni sibiru wàññi nañ fa ba nga xam ne dañ naan ñooñu de ñu ngi ci pré-élimination mooy ma nga fay waaj a jeex. boo jëlee ñi féete bët gànnaar suñu région yi féete bët gànnaar yu ci bëri foofu pal yi wàññeeku na fa lool ba ñu ngi ci li ñu tuddee waaj faa jeex. yi ci digg bi tamit yi ci digg bi benn région rek moo ci def muy Diourbel te Diourbel Touba moo tax ndax pal bi ni mel Touba moo tax région Diourbel génnagul ci zone rouge ak peut-être région sud yi. loolu tax fu mel ni Touba pour situation boobu indi na ñu fiy def li ñuy tuddee chimioprophylaxie c'est-à-dire aar xale yu ndaw yi ak jigéenu wéeru yi bu nawet jotee pour ñu bañ a sibir mooy doom ñu leen doon jox campagne yi ñu daan def weer bu nekk juillet août septembre weer bu nekk ñu leen doon jox ay doom xale yu ndaw yi pour aar leen ci sibiru. mais foofu tamit dafay doon am tuuti jafe-jafe ndax da ngay gis ñoo xam ni
buñ ko joxee seen doom ni wàccu wala mu am ay jeexit yoo xam ni kiiwul dañuy daal di arrêté wala ñu ni baaxul ba tax ñu bàyyi ko te loolu moo mënoon a aar xale yu ndaw yi pour que ñu bañ a sibiru donc campagne boobu bu réussirul rek day feeñ ci xale yi sibiru tamit loo tax nit ñi effet secondaire u garab jotewul dara ak efficacité nekkul ni boo ko naanee mën na indi jafe-jafe ci sa yaram mais jotewul tamit loolu lu ñu xam la boo ko naanee dina la wàccloo boo ko naanee mën a mais teewul ni da nga ko war a naan ndax daf lay aar ndax boo ko naanul kon bu la yoobu am sibiru màttee mën na laa wàll alors que ku ko naan du ko wàll donc looloo tax mu am njëriñ mais nit ñi ñenn ñi naan li tax ñu la koy jox te duñ ko jox ñeneen ñi comme par exemple bu waa Touba di ko naan nga dégg mbokk bu nekk Diourbel ñun de amuñu ko ñu ni kon lu mu ci jublu fekk ni information bi moo du law ba nit ñi xam ni fii ni fi sibiru bu mel moo tax ci leen koy defar boo laajte woon ku nekk Sédhiou mun la ñun dinañu jox xale yi ay doom wala ku nekk ci béréb yi nga xam dañoo féete ci suuf ñooñu dinañ ko fa def ndax aar xale yi ak wàññi sibiru bi Touba tam dañ ko fi def ndax li fi sibiru bëri phénomène bi nag li xew Touba dafa tombé tamit grippe bu bëri am bu ñu nee grippe nag kooku yàgg nañ koo am mais grippe moom day wàlle nit ak nit mook sibiru dañoo ñëwoo mais am na ñu leen di wutale ci ni ñuy wanewoo mais li ci nit ñi sentir li ci ëpp ñoo ko niroo mooy yaram di tàng cër yi di bañ tàyyeer mais boo xoolee grippe li ci ëpp du wàccloo boo xoolee palu li ci ëpp aussi bakkan yi du tuuru comme ku mel ni ko sot donc loolu xaw na leen différencier beneen bi mooy tàngaayu grippe moo gën a néew tàngaayu palu dafa metti d'ailleurs liy faat ci palu tàngaay bi lay jóge donc tàngaayu palu metti na metti goo xam ne nit ki danaan la dama liw sàng bu liwee ba ca kanam mu sànni séri parce que dafa mel ni jékki-jékki tàng fekk boobu yaram bi moo wàcc palu loolu ci li koy màndargal la bokk yaram bu tàng ba yàgg nit ki féex bu féexee ay waxtu jékki ba yàgg mu jàppaat loolu palu la ndax da ngay gis ku mu jàpp mu jóg rek defe ni tane na ba mën naa jëlaat ay activité parce que alors que yàggul dara ñu ngi tëddoon di wonk wala di sàngu di kii jékki ba yàgg rek mu mel ni lu tane jóg doxi soxlaa dellu soit mu daaneelaat loolu palu mooy defe loolu grippe bu la jàppee du la bàyyi ba keroog muy commencé jeex ci sa yaram ba pare tàngaayam eggul foofu ba pare léeg-léeg bakkan yi mën nay tuuru ngay ci sóoli wala yooyu grippe moom day wàllaat mais moo gën a ni muy lay songe palu moo gën a metti bu yeggee ci yenn niveau yi mais palu tam moo gën a garaaw grippe bi nag yàlla dafa def ci Touba aussi grippe ak li muy tudde dengue moo ko sibiru ñoo bokk lu leen di niroo ci mandarga li koy joxe mooy yoo boobu koy joxe ci grippe bokkul ak yoo bi joxe palu mais yoo boobu tam dañu gis ni Sénégal ak yëpp am na fi d'ailleurs Touba gi am nay cas yu signalé ba ñuy attirer attention médecins yi ni leen nañ ci bàyyi xel parce que niroo na ak sibiru te du sibiru donc boo seetee du sibiru ba yóbboo nga seet dengue ndax commencé na te loolu yoo moo koy joxe tamit donc pour ñaax nit ñi ñu bàyyi ci xel li ngay def pour moytu sibiru moom ngay def pour moytu dengue mooy di dugg ci moustiquaire bu ñu nee dugg ci moustiquaire nag nekkul bàyyi bay tëdd toog ci biti yooyu natt la ba keroog ngay tëdd ba sa yaram bi set seti xale yi noonu ba guddi jot nga léegi leen a dugal ci moustiquaire koo ci laaj mu ni la man ci moustiquaire lay fanaan wante boo ko laajee ci biti lay toog fa lay féexloo ba julli gee doog a dem tëddi xale yi yooyu da leen di màtt ba seen tànk yi tërgën koo ci wax mun la man de sama yaram bi sax mu ngi set seti ndax yooyu may màtt waaw kon loolu lu moustiquaire bay jëriñati bu fekkee da ngay toog ci biti ñu màtt la te li lay màtt mën na la jox yow kon kay yow muccoo ci du booy tëdd rek xëy na nag booy tëdd di ko def dina ko wàññi wante nag yooyu bu fekkee ni yéen continuer nekk ak ñoom jéemoo fexe
pour ñu bañ la màtt jéem fexe pour ñu bañ la màtt nag mën nga bu ngeen di féexlu sax xale yi nga dugal leen ci moustiquaire ndax ñoom mënuñoo dàq yow bu ñuy nelaw yéen nag ñu nekk yoo nag xëy na mën ngeen yor sa uppukaay mën nga wut say produits yi ñuy jiwoo pour yooyu dañ la jege yooyu yëpp mën na ko def toog di seetaan télé mais xale yi moom bu timis jotee ñuy nelaw nga dugal leen ci moustiquaire wala bu ñu nelawul nga teg leen seen wet leen mën a uppal yooyu mais bàyyi leen yooyu màtt leen ba bala ñuy tëdd kooku moom bokkul ci prévention donc foofu tamit dinañ fi attirer attention tamit di wax autorité yi di leen fu mel ni Touba laaj na ñu pomper nag parce que yooyu bëri nañ si bëri boo xam ne ndox mi taa bi ndax ndox mi lu bëri dañ na mais taataa yi ba léegi ñu ngi des ci dëkk bi kooku kenn nit mënu ko lijjanti mën nga lijjanti yooyu sa biir kër wante yoo amul frontière sama classe bi nga xam ne dañuy jënd pompe bañ na ko ba mënoo dëkk ci dënd pompe da ngay jënd produit bi nga xam ni dañ lay wax li ngay def ci par litre yore ko foo toll di pompe damay pompe ba yàgg rek ma ne xëy na de li ma dul yóbbu ma la tax ndikoon bu moytuwul léegi mu am effet ci yow ndax yow amul frontière boo pompé benn fan ñaari fan ñu dellu si waat donc bu amoon pompe générale boo xam dañu pompe dëkk bi yëpp te service d'hygiène léegi defe naa am nañ équipement yooyu tamit waroon nañ daal wax ci pour que ñu baaxe ñu ko ñuy dëkk Touba ndax mu tane tuuti loolu daal laa amoon li dinaa ko fàttali ci jëm ci grippe bi mu ngi fi dengue am na ay cas mais li ëpp ci luy jànkontool mooy sibiru bi te sibiru da ngay teel a dem def ay limon nag paccal sa lii yooyu yëpp pour sawarte gi rek lay ci mais doomu jàngoro ba rey ko doomu jàngoro bi bu taxee dugg ci sa yaram léegi am na test yoo xam ni test rapide dañ lay jàpp ci baaraam rek xool xam ni am nga palu daal di gaawantu faj la bu la fajee mën na laa bañ a tëral lu ëpp ñaari fan nga daal di jëlaat sa liggéey waaw donc kon li ñuy ñaax mooy nit ñi ñu bañ fi nekk naan dama grippe dama nii dama laa nga dem hôpital ñu testé la boo testé di nga xam lan la ndax grippe ak sibiru dañoo niroo mais fii moom actuellement Touba pali moo fi ëpp boo génnee nag dem ci yeneen dëkk yi moom grippe bi ba léegi xaw na bëri ndax fu mel ni Dakar yeneen da nga gis kër goo xam ñëpp tëdd wala classe école boo xam dañ ko wàllante presque absence yi bëri foofu grippe bi moo fa nekk buñ nee grippe nag tamit xam nga liñ daan wax corona mais ñun corona léegi jàll na ci maladie endémique moo grippe yee yam léegi donc nekkuñu fa di différencier naan lii ndax grippe bu njëkk la ba la wala corona bu bees la wala loolu yooyu yëpp kenn waxatu ko dañuy wax ni grippe la rek bu boobaa nga jël matuwaay yi ba mu dem parce que li ñuy wax virus amul garab boo xam ne da nga koy naan comme palu pour mu wér palu moom boo jëlee garab mu rey doomu jàngoro mu wér grippe nag bu xasee dugg mënoo rey doomu jàngoro prévention nga man mooy ñàkku pour mu bañ a ñëw comme grippe yi ci ëpp nag léegi dafa nekk loo xam ne daanaka ñun duñ ko ñàkku mais tamit dem nañ ba mu endémique ba nga xam ne li muy lor bëriwul wante teewul nag dina sonal nit waaw boobaa nag nga jël say garab yoo xam ne dina wàññi dangaru feebar bi ba keroog muy jeex ci sa yaram mais palu bi nga xam ne moo gën a garaaw surtout ci xale yi tàngaayu yaram bi mooy faat ku am palu buñ ko nëpp ca kër ga di ko sàng futti ko jël serviette tooyal ko taf ko ci kawam pour yaram bi sedd pour nga gaaw dem hôpital bu fekkee guddi la fa nga nekk mënoo génn ndax yaram bi tàng mooy faat donc boo defee loolu di nga fexe ba yóbbu ko hôpital bala mu koy lor wante boo ko tëlee nëpp ko di ko sàng mu ngi mel ni fuur bu tàng nga jëlaat encore lu tàng di ko tegaat ci kaw fuur bu tàng da nga ci sotti ndox pour mu sedd donc bu nee yaram bi dafa tàng bay lox boobu ndax ci biir moo tàng ba ci biti sedd donc kon nag tàngaay boobu ci biir boo ko bëggee wàññi da ngay jël serviette tooyal ko wala lu sedd def ko ci teg ko ci kaw yaram bi ba mu sedd buy sedd rek nga gis muy ñàkk nga gis muy féex mais bul ko sàng bul ko nëbb te nga gaaw daw hôpital bu fekkee da nga yor garab bu xam ni mën na seral yaram comme ay paracétamol nga jox ko mu naan mais wéralu ko nag nga pour yaram bi sedd nga gaaw dem hôpital loolu daal lañ ñu woon dinañ ko waxtaan ak waa Kipango bi yëpp naa bu amee ay question après dinañ ci tontu di leen ñaanal jàmm ak salaam yal na yàlla doon sutura asalaamaaleykum wa rahmatullah